baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi. bismillah barke borom Tuuba épisode numéro 6 ci li wahaabi sii di weddi ndeke sëñ bi def na ko tey mbirum kéemaan wax lu ñëwagut mbirum xëybu ndekete yéen ñi doon wax naan laa ya'lamul ghayba illallah seen sëriñ xam na xëybu xam na liy xew maa ngi ci madaariju saalikiin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ku ko bind al imam ibnu Qayyimil Jawziyya maa ngi ci volume 4 buñ demee page 263 lan lañ fay fekk ibnu Taymiyya doon xibaar buur yi ci bi leen tataar yi attaqué wala avant mu leen attaqué sax mu ne suma axbara naasa wal umaraa ibnu Taymiyya xibaar nit ñi ak buur yi sana tas na tey ni wa 700 l'an 702 maanaam bi gàddaay ga amee juróom-ñaar téeméeri at ak ñaari at lama taxaraka tataar wa xasadu Saam bi nga xamee ne tataar yi mooy armée yi nga xam ne ñoo nekkoon Turquie daan ànd ak mongol yi di attaqué nit ñi bañ jubloo nag ñëw ci Saam fi ñuy wax Syrie tey ji ana daa'iratal alayhim wal hazimata dañuy perte dañuy am defet dañuy am gàcce ñoom wa anna zufra wa nasara lil muslimina nga ñaay li ak ndimbal li jullit ñi ñoo koy am wa axsama muy giñ ala zalika ci loolu noonu aksara min samina yaminan lu ëpp 70 fois ibnu Taymiyya di giñ rek billahi yéenay gañe billahi yàlla yéen lay dimbal billahi yëfër yi dañuy perte tey fa yu xaalu loxo ñu ne ko nag waaw xul insha allah waxal insha allah tamit nag fa yu xoolu mu ne insha allah taqiqan laa taxliqan waaw wax naa insha allah waaye pour dëggalee ko samay wax la rek waaye ajuma ko ci subhanallah seen sëriñ yi ak yéen yéenay bokkaale kat yàlla suñ borom wax yonent bi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah moom mu ne su ma waxee insha allah damay dëggalee samay wax rek waaye ajuma ko ci lii kay moom la saltige yi wax bu neexee yàlla ak bu neexul yàlla rek mu ne ibnu Qayyim ne samituhu man maa ko dégg moom sama sëriñ Ibnu Taymiyya yaqulu mu ne yaqulu zalika mu wax loolu xaala moom Ibnu Taymiyya ne fa la maa aksaru bañ bërilee ay wax ci man di ma sonal ci li ma wax noonu fa la maa aksaru an lay qultu dama ne leen laa tuksiru bu leen ma fatt laa tuksiru may leen ma sama jàmm kataballaahu taala fi lawhil mahfuz lii ma wax yàllaa ko bind ca lawhul mahfuz allahu akbar yéen seen sëriñ ndekete day ñollax niku ba ca àlliwoy suñ borom ja mu yër la fa xew yéen nag ñun buñ waxee ngeen naa ñu waaw xëy bu kenn xamu ko murid yi tijaan yi laayeen yi ñaseen yi lu seen sëriñ def ci ay xar baax ñëw leen ngeen wax ko ba ma déggati benn wahabis bu weddi ma def ko lu bon yemaguma foofu baal ma ñëwaat page 265 ibnu Qayyim ne waxaala maratan yadxulu alay ashaabi wa ghayruhum ibnu Taymiyya def ne yenn saa yi taalibeem day dugg si ay taalibeem wala ñeneen ñu dut ay taalibeem sax dugg si rek fa ara fi wujuhihim wa ahyunihim umura la azkuruha lahum mu xool ci seen xar kanam yi ak seen bët yi gis ci ay mbir yoo xam ne nii du leen ko nettali allahu akbar da ngay dugg si rek ibnu Taymiyya xam li ne ci yow dalay xool rek fa xultu lahu ma ne ko aw xëyri wala damay fàttaliku ndax man maa ko wax wala keneen na ko wax daal waaye am na ku ne ko law axbartahum ay boo leen ko doon wax di leen xibaar li nekkee woon fa xaala aturiduuna an akuna muharrifan ka muharrifil wulaati ndax da ngeen a bëgg ma nekk ab seetkat niki seetkat yi ne ci kër buur yi laa ilaha illallah waxultu lahu aydan ibnu Qayyim ne maa ko wax benn bis ne ko ma waxultu lahu yow man benn bis dama ne ko law amaltanaa bi zalika la kaana arha ila istiqaamati wa salah boo doon jëflanteeg ñun nii nag maanaam ku ñëw rek nga ne ko yow démb ba nga tëjee sa néeg wala ba nga defee nangam ak nangam da nga yaakaar ne gisuma ko allahu akbar fa xaala laa taxbiruuna maahi ala zalika jumhatan aw xaala sahran bu boobaa du ngeen mën a nekk ak man une semaine wala sax damaa xamul ndax weer la waxoon wala une semaine daal waaye wax na ci benn nga ne ko sëñ bi maanaam li ñuy nekkee suñ biir kër yi wala li ñuy programme te waxuñ ko kenn yow yàlla xamal na la ko yow yéenay wedd ne ndekete kenn mënut a xam lu nëbb Ibnu Taymiyya da ngay ne sa biir kër sax mu lay wax yow loo xam ne nii wala mu xam ci yow loo xam ne nii la ilaha illallah yéen ay bokkaale kat léegi wa axbarani ghayru marra lu dul benn yoon wax na ma bi umurin baatinatin ci mbir yu nëbb yoo xam ne nii tax tas bihi sama mbiri bopp la waxuma ko kenn ndax mimma azamtu xale yi dama cee dogu rek ne loolu moom fas yéene naa koo def waaye wala yantiq bihi lisaani mosuma ko tudd sama làmmiñ sama digganteeg yàlla rek ma ñëw Ibnu Taymiyya xibaar ma lépp laa illa lii moom bu dul bokkaale yàlla yéen wahabis yéen ay bokkaale kat yéen a torox li ngeen di weddi ndekete yëpp sëñ bi da koy def waaye lu tax attaqué wu leen kii
léegi gis nañ ko. beneen bi mu ne wa axbarani bi ba'di xawaadisa kibaar tajri fil mustaqbal xibaar na ma mbir yu màgg yoo xam ne nii dana ñëw ci kanam ak see gudde wala mu yaxin aw xaata waaye nag waxuma exactement ban jour lay am waaye nee na ma daal am na mbir yoo xam ne nii dina ñëw ca kanam ay waa jile wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan anamu waxaa bi si yéen a mën a weddi suñ borom yéen a mën a bokkaale waxat raaytu baxdaha nee na gis naa yenn yi ci ma waxoon te ñëwagul wa ana antaziru bi baqiyataha nee na maa ngi xaar yeneen yi te sax wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min zalika yi nga xamee ne yeneen taalibe yu mag yi gis nañ ko ci wàllu kéemaan ak wax lu ñëwagul Ibnu Taymiya wax leen ko adahaafi ma shahadtuhu ëpp na fukki yoon ëpp na lu dul jeex maanaam ful na lu bëri li nga xam ne man maa ko fekkee li yeneen mbokki taalibe yi fekkee bu ñu leen ko waxoon yéen gën a yéemu sax wallaahu a'lam lii ngeen fi nekkee seen sëriñ di wax nit ñi lu ñëwagul ñun suñ sëriñ bu defee kéemaan wala yàlla xamal ko ay mbir mu wax ko ngeen na lay dalil bi laaj leen ko seen bopp ndax ñii ñoo fi njëkk suñ sëriñ si buñ ko saxalee bu leen bàyyi daaj leen ko bu dee nag da ngeen cee d'accord may leen ñu suñu jàmm jërëjëfe borom Touba. bismillah barke borom Touba. premier round sama digganteeg wahabis yi rawatina baylo comme que da ngaa pare pour tontu samay wax maa ngi ci rawdatul muhibbin tooli dër yi waaye soppante yi le jardin des amoureux wan nuzhatul mustaqin wala la promenade du désir noonu la ko tuddee kan moo ko bind al imam abi abdullah muhammad ibnu abi bakar ibnu ayub ibnu xayim al jawziya téere bi ibnu xayim moo ko bind comme que damaa waxi nàmpalante ngeen koy ñaawlu ak di ko naqarlu ibnu xayim nee na faslun waxat wasafahunna allahu taala yàlla melal na jigéen ñooñee jigéen ñi àjjana lañ bi annahunna kawaahib ñoom day ay kawaahib lañ luy kawaahib mu ne wahiya jam'u kaahibin loolu jam'u la kaahib waaye soo ko bëggee xam wahiya wax dëgg yàlla am ñu ko tafsir am na fañ ci yem waaye moom dane wahiya al mar'atu allati qad takahaba sadiyuha mooy jigéen gi nga xam ne maanaam nenne yi maanaam bong-bong yi naa ko wax rek ween yi dafa pome dafa taxaw dégg nga ma wasta daara ba pare ron mel ni tamaate farci bu bees bu fere walam yata dal la ila asfal nee na daal ween yi daanu wur wàcc jëm suuf non bëgguma boobu nee na boo bëggee xam kaayib daal mooy ndaw soo xam ne dënn ba maanaam nenne ya daa joxoñ ca kanam naan la xoolal fee ba pare wasta daara daa di ron walam yata dal la ila asfal wa haza lii nii nag min ahsani xilaqi nisa bokk na ci màndarga yi gën a rafet ci jigéen maanaam caractéristique booy tànn booy xool li gën a màndargaal jigéen gu rafet mooy na dënn ba taxaw ba pare ron waxuwa loolee mulaazimun li xusni sabab li sinni sabab di moyes nee na lii dafa lëkkaloog ati ndaw maanaam njagamaar jànq wala laa Ibnu Xayyim wax lii ci rawdatul muhibbin comme que da nga doon jéem a layal albani ñëwal ci lii nga wax ma maanaam nii mu waxee ne day ron ba ñu wàcc daanu suuf kan moo ko tafsiree noonu dama lay dimbale boo demee ci tafsir yi wax dëgg yàlla maanaam kaahib ñoom nawaahir rek lañ wax am na luñ ci firi nag waaye fii nii dama lay dimbale bëgg loo tontoo léegi vidéo yi dama koy gàttal 3 minutes rek bii tàmbali la salaamaaleykum ma jàmmasanteeg yow nag après dugg ci biir téere bi ni misaalee jigéen ndax lii jigéenu àjjana la waaye misaal mii mu ko jox nee na daal dënn ba nenn yi day taxaw daa di ron lu bum daanu jëm suuf maa ngi koy daaneelee foofu di la ci laaj tontu yaag wahabis yëpp comme que da ngaa pare pour tontu samay wax bismillah ñu dugg ci téere yi